effectivement visitu président Ousmane Sonko ci Serigne Mountakha dafa bari manipulation parce que ba ci vidéo bi ñu génne sax mu jàll ci site yi dañ ko dagg dafa am luñ ci wane am luñ ci nëbb te xam loolu dafa dangereux ci benn jataay wala ci benn wax xawma kan moo def loolu xawma ban intérêt la ci am ak lan la ci jublu waaye fi sëriñ bi commencé génnul te dafa am ñetti éléments yu ci am yu jóge ci sëriñ bi jëm ci Ousmane Sonko yoo xam ne ce sont des éléments extrêmement importants et utiles même ci président Ousmane Sonko bi ci njëkk mooy sëriñ bi daf ko njëkk ne ko ñu ngi koy sant ndax bi mu ko nee bàyyil rek dafa teg fi suuf loolu kay ki lay sant ngir daf la wax rek nga topp ndigalam ko kay mi ngi junju sax xëy na koo xam ne bi mu ko nee tegal tegul waaye moom daf ko ne yow bi mu nee tegal ci suuf rek da nga teg ci suuf foofu la sëriñ bi commencé ak moom bi ci toppaat mooy sëriñ bi ne ko li may wax ak yow ñëpp laa koy wax ndax ki am nguur la commencé luy def nguuram rek lay téye kon Ousmane Sonko koy amagul nguur gu muy téye bi toppaat ne ko ñiy wut nguur it lu leen may nguur rek la ñuy def loolu concerné Ousmane Sonko concerné ku dul moom concerné man mii wax ak yéen bëgg nguur man tam wante li sëriñ bi wax nga xam ne moom lañ gën a teg baaraam mooy ku rey nit ku nekk wala nga participer ci lu rey nit yow ku rey yéen a yam waaye loolu kay lislaam la loolu kay alxuraan la d'abord te képp ku rey nit ku nekk ab jullit te tey ko sawara nga jëm wa man yaxtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiihaa wa ghadiba alayhi wa la'anahu wa adda lahu 'azaaban 'aziimaa alxuraan la waaye nag ñi ñu rey ñëpp ñu doon xeex ngir démocratie lañ ñu doon ñenn ñi pour président Ousmane Sonko ñenn ñi ngir démocratie ñenn ñi ngir liberté kon kay déchargé na Ousmane Sonko parce que ñi ëpp waa kër Ousmane Sonko lañ xanaa kay Ousmane Sonko amul intérêt pour rey waa këram manifestant yi yoruñu woon ay ngànnaay ngir rey ñi des kon kay am nañu sëñ bi kon kay ñi rey la sëñ bi wax ñi rey ñan la pourquoi ñu war a wax Ousmane Sonko mi nga xam ne moo war a nekk victime ndax ñu doon manifester pour liberté ak pour moom ak pour démocratie ñoom la ñu rey ba pare te ñooñu cause ñi ci ëpp cause Ousmane Sonko lañ doon xeex ñu rey leen ba noppi ñu bëgg a gis ci biir loolu Ousmane Sonko pourquoi ça bi ci toppaat dafa am benn élément bu ma ci dégg sëriñ bi wax ko te ma am solo mooy yow taalibe nga ça veut dire que sëñ bi mi ngi assumer nangu taalibe Ousmane Sonko mais ñi ëpp ci ñu ma dégg ñuy wax ci côté pouvoir benn discours la ñuy avancé mooy Ousmane Sonko salafiste la soutenu par les salafistes amul benn morit bu sëriñ bi nangu sag morit bu ñuy tedd salafiste loolu xëy kon sëriñ bi moo ko weddil boppam ndax moo ne kii sama taalibe la bu sëñ bi nangoo taalibe Ousmane Sonko rek nekkatul salafiste que ça soit clair et net donc je pense très clairement que à part au-delà de la manipulation au-delà ñi jàkkaar loolu ni ñu mënee loolu ak nekk ci derrière presse pour di manifeste pour di génnee ay image ak dagg ak collé lii mooy dëgg donc c'est ça la réalité des faits kon en aucun cas nuñ ci mën a waxee ne sëriñ bi dafa recadrer wala dafa humilier wala dafa jàmbara Ousmane Sonko amu ci